aca ndeysaan c'est l'entrée de Ablaye Ndong Fissel aca ndeysaan i leya nuun Ablaye Ndong Fissel a sipa o jan Ablaye Ndong Fissel a sipa o jan aca Dioudoura meke na Mbassoul a xewna de l'enfant chéri de Fissel Mbandane anu ne ko bana démarré diggante Touna ndeysaan ba andoona yee ba internet bu baax sax waaw internet bu baax sax ndeysaan ba andoona yee bu ndefu Touna way gën na calan na cogo ina ciñ internet i das nootu waaw Touna maga internet Bouba Sarr Alimanin 3 Touna ale arrière guerre Allahu akbar way Papa Yacine aga wage jet waaw koni Touna rogo ya Papa bu jam ñaajo Papa bu jam ñaajo fa Papa jam ñaajo aselan Papa jam ñaajo xa ñaaja tokum Papa jam ñaajo Ablaye Ndong Papa jam ñaajo Ablaye Ndong
San Papa Diamniadio anta moom wax na Papa dugg na ko bañ na Ablaye Ndong Vege mbir a ref Papa Diamniadio Ablaye Ndong Papa Fatoma Papa Diamniadio ama fa Ablaye Ndong Papa Diamniadio daan na Ablaye Ndong allez deux Isali bu Jirna Mbij Mama Papa Sow Isali Mbij Mama Mama bukangan sabu
Makor Mari Ken wakano lay de ke top 5 wala top 10 Ken top 5 wala top 10 ada xana len de way papa yoy Allahu akbar kaga wage jegde Lesan digante Isali Big Mama ya hadirane ayagan winwa kana sikonjo kujegnaro kamadane Isali Big Mama attention prise attention Big Mama attention penalty lamb Allahu akbar kege hararam
Ndig Mama wida no nombo. Ndig Mama wida Isali. Allahu Akbar. Ndig Mama Isali. Isali ma ding ci genn. Waaw. Ndig Mama. Ndig Mama abeka saw amma fa Isali bu jirda